mbokki internet yi ñi top ci Touba Kane TV ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Kane di leen toppal li nga xam ni moo di ziar yi fi am nitu diine yi di fi ñëw taalibe yi di fi ñëw waaye nitu politique yi itam di fi ñëw ba tax na rek ñu ngi fi toujours di bàyyi xel rek mboolem loo xam ni lu fi ruus la jëm ci ñooñi daañu leen ko toppal incha allah rabbi. ba tey ci màggalu ñetti fan baraxlu xam naa ñu ngi ak monsieur le maire de la commune de Koul ak monsieur maire Pekes monsieur Ndiaw Thiam xam naa ñu bëggoon laaj monsieur le maire xëy na mu sànni ñaari kàddu rek ci yëg-yëgam ci màggal bi. jërëjëf kon waa Touba Kane TV xanaa ngeen baal nu rek ñu nuyuwaat ñëpp siyaar ñëpp tey baalu àq ñëpp yëg-yëg bi nag moom jàpp naa ni comme yëg-yëgu murid rek yëg-yëgu jullit. nekk yëg-yëgu bànneex ndax at mu jot boo ñëwee Touba Kane jàpp naa ne sa xol di gën a sedd loolu lépp nag borom bis bi moo ko waral Sëriñ Modou Moustapha kon nag ñun bu nekkee taalibe ba noppi waa kër gi ñëpp di sunu xarit ñu uuf nu yar nu jàpp naa ne kontaan daal xanaa kay di ñaanal rek El Hadj Ndiaw Thiam ne ko waxee léegi sunu borom gën koo aar ndax nag moom tam wax dëgg yàlla nit ku baax la. képp ku baax daal doo def dul ñaanal ko kon lépp daal loo nga xam moom la sàkku bis bii ñoo ngi ñaan sëñ Touba may nu ko jërë ngeen jëf. monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax xam naa yow it nga wax ñu yëg-yëg bi nga am ci màggal gi rek. waaw salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare nu ngi fii ci Touba Kane dañoo ñëwoon ci màggalu ñetti fanu baraxlu wi doon siyaar si ak di joxe ak bokk. waaye li nu fi fekk sedd na sunu xol gën naa dalati sunu xel gën naa dalati noo ngi ñaan jàmm nag ci réew mi ak ci àdduna bi yépp di am kontaante trop ak mbégte ci lii nu fekk ci Touba Kane kër yi diine yi bari na lool waaye li ma gis fii bariwul fu ma ko gis bennoo bi fi ne ak taalibe gi fi ne ak yaatu gi ma fi fekk man yéem na ma te fu bari dem naa fa doomi daara laa waaye wax dëgg yàlla daal ñu ngi sant Touba Kane di sant ñi ko dëkke di sant ñëpp di leen jaajëfal. asalaamaaleykum mbokk yi ñi topp ci Touba Kane TV ba tey ci màggal gi ñu ngi ak président Ousmane Diop di président mouvement AWA nekk homme politique fële ci Thiès Nord waaye nag moom mu ñëwee ñaari casquette ci dëkk bi en tant que homme politique boo xamante ni dafa am ay militants waaye nag mu doon doomu dëkk bi itam di sëtu borom dëkk bi ñëw ci màggal gi kon kii may interview tey màggal gi sañoon na ko woote fii ci dëkk bi. kon xam naa dañuy koy jox rek mu nuyoo bu ko defee bu nuyoo ba pare daal di wax ana lan mooy yëg-yëgam ci màggal gi ak lan mooy yëg-yëgam ci dëkk bi d'abord. waaw maa ngi lay ziar bu baax di jël nuyoo bi di ko jox sëñ soxna Faat Mbacke Kane mii ak soxna Ndey Mbenn Kane ñoom ñaar ñoo ma gën a jege ci kan ma delloo la ko yow it ñu jottalil ma ko waa dëkk bi. tey fii ma taxaw sentiment la boo xam ni liggéey bu nangu la ndax sunu maam yi fi ne dëkkub Seex Mor Warxa Kane dëkkub Serigne Modou Kane ñu fiy màggale ñetti fanu baraxlu te ku wax ñetti fanu baraxlu wax Serigne Modou Moustapha Mbacke ku wax Serigne Modou Moustapha Mbacke wax Serigne Touba Serigne Touba yàlla ak yonent bi rek ko ñoroon ak diina ji kon fii bu ko fi samay maam defee taalibe yi kenn desul sànq dugg naa ci
kilifa yi ci nekk ma ziar leen fekk naa fi taalibe yi jóge fu ne ñu jóge bitim réew ñu jóge Touba ñu jóge fépp ci Sénégal wax bi benn la yaakaar gun am fii moo leen fi indi màggal yoonu murit màggal yoonu lislaam moo leen fi indi te nag sag la tiitër la ndax Sénégal ak àdduna bi fu ñuy waxee lislaam wax yàlla wax fa Serigne Touba ñu ñëw di ko defee sa ëttu maam dëkk bu sa maam rëdd nit ñi daw am lu fa yaakaar kon ñun tey jii li ñu waroon mooy laxasaayu dalal gani defar bis bi berndeel leen ba pare ci ngoon jotee ñu nekk ak ñoom fii ci tànt bi ñaanal leen nangu seeni àddiya jëmewaat ko kër Sëñ Touba loolu moo nu war tey nag fii nag mënuñu def lu dul sant ñi def lii sant njabootu Seex Mor Roxa Kane gépp ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér sant sëdi ndax sëtu Sëñ Mor Roxa Kane ñi ma dajal fii xam nañ li ñu doon mat nañ li ñuy wuyoo li ñuy wax rek mooy amiin ndax ku nekk nga ñaanal sa morom yàlla na sunu borom nangu ñaan ñi ngi may ñaanal maa ngi leen ñaanal tey ñaan googu nag dañ koy delloo Sénégal am jàmm am salaam li fi kilifa yi bëgg muy kilifa gu mu mën di doon loo xam ne day jariñ Sénégal ñu dem ci jàmm ak salaam jot ci jàmm ak salaam jërëjëf.